asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam sëñ Xaadim naka ngay génn de foo jëm nii. waaw damay génn kay waaye soriwuma nag fii rek laa jëm ci marché bi. ci marché bi nga jëm soriwoo baax na ci kanam waaye ba xam nga li nga war a wax rek. kon kuy génn sa kër daam loo war a wax. yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwuñu benn yoon ndax sooy dugg ci kër am na loo war a wax sooy génn am na loo war a wax sooy dem ci marché am na loo war a wax sooy génn ci marché am na loo war a wax. loolu day wax dëgg yàlla xaw ma ko woon xanaa kay kon nga baaxee ma ko rek ngir boo liggéey su may génn sama kër wala su ma waree dem ci marché ma man koy wax. mooy lu yomb leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne sooy dugg ci kër da ngay wax bismillahi walajnaa wa bismillahi xarajnaa wa ala rabbina tawakkalnaa soo waxee bismillahi rek seytaane moom day wax ay mbokkam ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci yàq yi ne leen fii day laa mabit lakum wala taam hadis boobu muslim moo ko nettali day wax ne fii day yéen ñi nga xam ne yéen samay ñoñ ñi nga xam ne ñooy ànd yàq ba boo ngeen dem amuleen fi mën a fanaan amuleen fi ngeen ñam ñu mën a yàq kon am na solo su fekkee day génn sa kër li nga war a wax mooy bismillahi tawakkaltu ala allah allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azlima aw udlam aw ajhala aw yujhala alayya bu fekkee nag da ngay dem ci marché comme li ngay def nii Sëñ Xaadim li nga war a wax mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu biyadihi alxayr wa huwa ala kulli shay'in qadir boo waxee nee na suñu borom dana la bindal junni yiw faral la junni ñaawteef yëgatal la junni daraja kataballahu lahu wa maha anhu alfa sayya wa rafa'a lahu alfa daraja hadis boobu mi ngi ci hadis yi nga xam ne at-Tirmidhi yu moo ko nettali su fekkee nag da ngaa dugg ci marché boo war a génn li wax mooy allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatana kon nag faqbal ma'ziratana wa ta'lamu hajatina kon nag fa a'tina wa ta'lamu hajatana kon nag fa a'tina su'lana allahumma ij'al li wa lil muslimina min kulli hammin faraja wa min kulli dayqin makhraja wa min kulli bala'in afiya dara ngay wax lii ma wax népp lii ma wax nag mooy ci arab bi bu dee ci wolof itam lu yomb la booy dugg sa kër suñu borom ci sa tur lañ jógee ci kër gi te insha allah bu ndee génn ci sa tur la ñuy génne te it yow doo lañ sukkandikoo dara ngay wax loolu mooy booy dugg sooy génn sa kër nga ne suñu borom man day naa ngi wéeru ci yow di wakkeedu ci yow kon nag mu musal bu ma génnee bu ma réeral kenn waaye bu ma dajee ku may réeral bu ma jumloo kenn waaye bu ma dajee ku may jumloo bu ma tooñ kenn waaye bu ma dajee ku may tooñ bu ma réere kenn ba di xëtt teggeel di sama diggante ak moom waaye bu ma kenn réere ba xëtt teggeel sama diggante ak man mooy booy génn kër gi sooy dem ci marché ba ak boo war a dugg nga ne maa ngi seere ne yàlla rekee buur amul benn buur ñu war a jaam budul yàlla moom rek mooy buur amul kenn amul jën aja bokkale ci dara lépp luy nguur moo ko yeyoo luy ak cant moo ko yeyoo mooy dundale di reyee mooy ki nga xam ne nag day dund te faatu mukk lépp luy yiw mi ngi ci loxoom te mooy ki nga xam ne tëriwul dara yonent bi neen ku wax loolu yàlla dina ko bindal junni yiw faral ko junni ñaawteef yëkkatlu ko junni daraja soo fayee soxla si marché bi ba war a génn nag nga ne suñu borom yow day xam nga sunu mbóot ak sunu biti maanaam sunu biir ak sunu biti kon nag ñoo jéggal da nga nag sunu sàkku njéggal nga jéggal nu xam nga liñ soxla itam kon yàlla nga ñu defal fajug aajo te it nag moo defal man mii lay ñaan ak boolem jullit ñëpp nga booloon defal lépp lu njàqare yàlla nga ñu ci génne lépp lu xat-xat yàlla nga ñu ko sori lépp lu balaa itam yàlla nga ñu ko wutal jàmm kon luy njàqare rek nañu ko teggal luy xat-xat nañu ko may bunt buñ ci génne luy balaa nañu ko wutalal jàmm kon Sëñ Xaadim loolu lu yomb la te lu ma def la kon nag ba ci kanam incha allah nii la marché ba. macha allah jërëjëf loolu day am na solo lool waaye incha allahu saa yu may génnati sama kër wala ma ciy dugg wala may génnati ci marché wala may dugg ci marché dinaa ko waxee nii nga ma ko waxee incha allah kon yow tamit mbokk mi defal na man saa yooyu dugg sa kër wala ngay génn wala ngay dugg ci marché wala ngay génn defe ko nii ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee man nga it partager vidéo bi ngir yeneen jullit man cee jariñu
jërë ngeen jëf.